বাইরে করেছে কোন আছে না আমি মিটলা কারণ পারসন তো না আমি তুমি মানে আও মক আই কি না কোটে কোন মানে বাইরে বাইরে কই আক্টরি টপ ওয়ান কোন ডেফ না টিকেল দে খামনে আভেরি দাও না কি কোসিন ফালো হন দাল না দাও বাহ দাল তালিবি দাং সি দাও নাঙ্ক comme ça nga mëna dal nank wala chaise parce que bo day bu baax rek da ngay dal bu baax xam nga li dal bu baax la ndax li li bis bi dafa mokku rum bax xar quoi dafa mokku mu ngi di ta ay nit nit tok ci li li yalla rek mo ci nara def jamm pour nit recc ci parce que li wax deug yalla bo xolé image yi image sen bop ñoy waxal sen bop li bo xolé image rek xamne wax deug yalla li di doyen war même ni ci ñak def nañ ko ci anam bu metti wax deug yalla kon comme niñ ko waxe ñu ngi leen di ñaanal na leen suñu borom yeeram te jéggal leen yalla yalla xaar leen aljana ah am nañ ci yaakar deu accident mom xamna ni aljana rek nga jëm wax deug yalla ñu ngi leen di koy ñaanal wax deug yalla ñi nga xam tam dañ ci am ay gañu yalla na leen yalla taxaw jappale leen ba ñu wër goruxuma la bëggu ñu delsuwaat tuuti ci waxam dafa ñaar mbir yu am importance benn moy formation bi parce que tamit do tok sëkk rek génn sa xaalis ñu jox la permis nga da ngay teg sa oto mënu ne après ñu dellu soir ci dellu soir lu am solo blata clair ko koy nitu oto le marché te ñaas so vous di wax tamit ni li nga xam nga dal ñu so vous rek